Ndar am jàkka jum daan jullee waaye ci fiir giñ ko fiire tax ñu boole ko ka tabax jàkka ja benn bis mu sëlmal tàkkusaan rekk que moom jàkka ji ñëw fekk ko fi mu toog di def baqiyaatu salihaatam mu déy ko ni ko bu fi julleeti walla loolu ku dey ni Maodo ndeke it niñ ko jaxaseeg borom jàkka ja noonu lañ ko jaxaseeg ka ko luyee kër ga mu jóge fi ñëw ci kër gi borom kër gi ni ko gannaaw timis boo mënee jël say bagage dama soxla sama kër te fekk boobu deful beneen démarche pour am feneen fu mu jëm mu woo Seydi Ahmed Sy woo Serigne Babacar ñu ñëw mu ne borom kër gi kat nee na ñu jox ko këram xanaa kon baye boo ngeen waajal bagage yi rek ñu wuti fu ñu jëm fekk ñu takk bagage booba ay valise amul ñu def ko ay ëmb bu mag ak ëmb bu ndaw Seydi Ahmed jël ëmb bu mag bi wax Serigne Babacar ni ko jëlal bu ndaw bi rek Serigne Babacar roofu ko rek dóor ci suuf ba Maodo leen àtte ni ko waa lu xew waaw Serigne Babacar ni ko man may xale ba muy jël ëmb bu ndaw di ma ko jox man bu mag bi lay yenu waaw kooku dafa tënk boppam ci al amaana al kulliya waaw waaye bu dee lu ñëw nga dem taamu la gën a woyof xamoo sa bopp waaw waaw xamoo sa bopp loolu mooy tax tabaarakallahu yaay daf may laaj ci suba ndax jaaxle ni ma waa capitaine li mu def fii lan la xanaa arme la mu ne ko c'est le capitaine daf may ñeewante ba léeg-léeg dama koy ruus a gis waaw waaye rek fay bor waaw waaw fay bor léeg-léeg ñoom Pape Cheikh Sarr yii sax ñoo cay topp ak ñoom Mame Babacar moom nag dafa dëgër fit chef de brigade bi ñu jógee ci accueil bi démb te mam daanu di jooy ba ñoom ñu jaaxle moom mu ni man nag li ma wuuteeg nit ñi mooy man bu ma daanoo damay ree rek ma ne ku nekk ak sa façon day sànni mais sant yàlla la am njaboot ñu gën laa bëgg sa bopp sant yàlla la yàlla na ngeen màgg yéen ak ñi ngeen bokkal ñëpp góor ak jigéen te mag ñu baax ñépp fekke
seen xol di ca féex ndax nit ku nekk loolu rekk nga bëggoon. man ci mujj dund góor gi gis naa ci mag ñi daan ànd ak moom ñoo xam ni buñ ma gisee dootuñu téye seen bopp dañuy jooy rekk. ko defee ma ni waaw papa diw looy jooy mu ne ma sant yàlla rekk ndax ñu ànd ak seen bàyyi ngeen nekk lu tuuti ñu nekk ak seen bàyyi ba tey ngeen nekk ay mag nii di taxawu tarbiya bi yàlla boole ñu ci sant yàlla mënu ko paase. waaw waaw loolu moo tax nag waaw faghfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu. loolu moo jooyloo sama mbokk mi commencé wat na sax Malick Mbaye jooy na keroog ca xëyma ba nit ñi jaaxle fekk mu bëgg a wax ak capitaine rek bi mënul téye boppam ndax rangoñ yi. waaw ndax fàttaliku yu bare waaw waaye loolu moo fi nekk ba tey. kon nag mu ngi naaj julli tisbaar bi mu ngi jot waxtaan yi du jeex xam naa incha allah dama dul bëgg sax di waxati waaye fas yéene na incha allah ñu nga jëm Mauritanie incha allah. ok maa ngi ñëw de waaw.